asalaamaaleykum chers internautes yi suivre Yeumbeul TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar di am contentement di leen dalal suñu deuxième numéro Actu Politique ñu dalal fi tey gan gu am solo nekk Waly Diouf Bodian nekk inspecteur des impôts et domaines nekk aussi membre cabinet Ousmane Sonko nekk président les Pastef les Patriotes kon Waly ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci biir Yeumbeul TV. tey fay bu baax a baax di nuyu seen téléspectateurs yëpp di leen gërëm ci invitation bi ngeen ma invité di ñaan yàlla rek lépp lu ñu fi wax mu doon lu amal askan wi njëriñ. kon ñu bàyyi la nga présenté wu ak ñi lay seetaan. voilà defe naa man maa ngi tudd Waly Diouf Bodian militant Pastef la maa ngi bokk ci cabinet Ousmane Sonko. Mais aussi, je suis responsable là au niveau de Yeumbeul Nord, commune de Yeumbeul Nord, ci département Keur Massar. Voilà, Waly ñu connaît Pastef ne anti-système ngeen ñëw indi politique boo xamante ni politique bu bees la boo xamante ni bokkut ak yi fi nekkoon lan moo waral anti-système. waaw anti-système boo ko déggee mooy luy contre système bi dafa doon Sénégal dafa am loo xam ne moo fiy daw dañuy jëlee suñu indépendance ba léegi mooy 1960 mu doon lu yàggu trop mu doon système mooy loo xam ne dañ koo teg ay jëfin la ay nit la ay forme de gouvernement la ak yorin la ci dëkk bi loolu yëpp la ñu dajale muy système boo xam ne boo xoolee tey Sénégal dëkk la boo xam ne day gën di dellu ginnaaw tey jii Sénégal bu ñu xoolee ci comparaison dëkk yëpp ci àddina bi mu ngi ci 170e place 170e place mooy daanaka yow ñaar fukki réew rek nga raw ci àddina bi ci àddina bi am na presque ñaari téeméeri réew donc boo dëkkee ci dëkk bu mel noonu système boobu di yóbbu dëkk bi ci guuta di ko gën a delloo ginnaaw li ngay mën a def mooy da nga naan kon ñun kat suñu yorinu réew mi dafa baaxul bu baaxul nag loolooy waral ñu jóg muy waa Pastef muy yeneen i sénégalais yu nekk ci yeneen parti jóg ni système bi faaw ñu changer ko ndax système bi moo ñuy delloo ginnaaw nit nag boo xamee sa jàngoro da nga koy jéem a seet noo ko saafara te li saafara jàngoro Sénégal tey mooy système bi ak ñu ko représenté tey fi mu nekk nii guddi yi ñu toll système bi ki ko représenté ki ko ŋànk di ko doxal mooy le président Macky Sall ak son régime looloo tax ñu nekk anti système ne dañ ko fiy jële pour teg Sénégal ci yeneen anam yoo xam ne dina ko jëmale kanam. waaw. nga ne Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xamante ni ñoo gën a dellu ginnaaw te gis nañ le président Macky Sall mu indi Sénégal émergent. waaw xam nga loolu sax daanaka buñ ci wax ni Sénégal émergent mooy li muy wax plan Sénégal émergent mooy loo xam ne moom du loolu la jaayoon sénégalais yi Macky Sall bu ñu fàttalikoo bi muy jël dëkk bi di def campagne en 2011 2012 li ma waxoon sénégalais yi mooy yoonu yokkute maanaam dafa bind ab téere wax ni man kat dëkk bi nii laa ko bëgg a yoree mooy yoonu yokkute loolu yëpp ay waxu politique la woon ba mu ci duggee ba jël dëkk bi da koo jël teg ko fële daal di indiwaat li ñuy wax plan Sénégal émergent mooy plan Sénégal émergent boo xoolee sa benn plan la bu tubaab yi bind presque dëkku Afrique yëpp ko am c'est-à-dire document la boo xam ne ñëpp a koy partagé mu doon loo xam ne ay caaxaan la xam nga plan Sénégal émergent mënta bokk ak Gabon émergent mënta bokk ak Mali émergent Sénégal dëkk la boo xam ne dafa am ay particularités am donc c'est pour dire que aujourd'hui tey buñ ñu waxee plan Sénégal émergent fan la jëmee dëkk bi ñu ngi ci plan Sénégal émergent depuis 10 ans gis ngeen dëkk bi doxul dafay dellu ginnaaw sax donc ñu ngi jóge woon 154e place defe naa bi Macky Sall di jël dëkk bi tey ñu ngi ci 170e place mooy kon donc ñun ñoo ngi dellu gannaaw donc am na loo xam ne sax jarta werante jarta kii da ngay xool le vécu des Sénégalais
sénégalais ki seen bopp gis nañ ni dëkk bi mu ngi dellu ginnaaw donc man de gisuma fi émergence bi peut-être que ci ñoom la ñoom ñi ngànk dëkk bi ñoom Macky Sall ñoom ak i ñoñam xëj na ñoom ñooy émerger mais le sénégalais lambda askan bi moom ñu ngi soox ñoom ñuy émerger peut-être que émergence bu demee boor la pour moom la ak i waa këram mais Sénégal en tant que pays dëkk la boo xam ne mu ngi immergé mu ngi gën di nax saay mu ngi gën di suux bés bu ne looloo tax d'ailleurs ñu war a gaawtu ñun ñëpp préparé wu pour que 2024 ñu jéem a arrêté lii yëpp jëlee fi Macky Sall. Sénégal nga ne mi ngi gën a soox te président Macky Sall li muy inauguré bari na de ay tali ay aéroport yëpp. waaw xam nga loolu yorul réew di def ay inauguration di tabax ay infrastructure yoo xam ne xëj na même bu amee njëriñ am na leneen lu ko gën a am njëriñ damay joxe benn exemple bu ndaw rek mu ngi inauguré sur 2 ans presque teeram bi def ci plus de 1000 milliards ci dëkk boo xam ne am nañu yeneen priorité santé bi priorité la éducation nationale njàng mi priorité la xale yaa ngi jàng ci ay abri provisoire santé bi tey dëkk bi moom ku kenn ñaanu fi yàlla di feebar parce que boo feebaree rek di nga tumuranke ci jamono jooju nga jël ci benn espace wu benn 30 kilomètres nga def fa benn terre ne 1000 milliards nga fa def donc yooyu ay infrastructure la ay tabax la rek ku ne mën na ko buñ la joxoon réew mi yow mii man mii ak keneen buñ ñu joxoon dëkk bi mën nañ fi tabax ay kii parce que budget Sénégal léegi dafa jóg c'est des milliers de milliards 5000 milliards si je ne me trompe donc ku yor budget boobu war ngaa mën a tabax ay infrastructure mais dëkk il faut nga xam lan la dëkk bi soxla nga dem wuti ko te aujourd'hui Macky Sall moom il se trompe totalement sur toute la ligne de priorité ay infrastructure ngistal lay def maanaam loo xam ne bu ko nit ñi gisee rek nañ ne waa ji mu ngi liggéey te loolu defe naa du loolu la ñuy xaar ci njiitum réew defar stade defar ay tali defar benn terre loolu jëmalewul dëkk bi fenn la preuve c'est que sénégalais yi li leen gën a soxal fi mu ne nii mooy lu ñu lekk d'abord amuñu ko bu ñu bëggee faju duñu faju bu ñu bëggee jàng duñu jàng donc dafa am ay priorité yoo xam ne ñoom dañ ko cee raté di dugal xaalis bi ci loo xam ne Sénégal véritablement soxlawu ko donc émergence amu fi ñuy xaar le président de la République c'est que mu teg dëkk bi ci yoon boo xam ne vraiment dina développer économie bi di nga développer le tissu industriel di nga xam lan mooy les priorités pour jëlee Sénégal ci li mu nekk loolu moo gën di def di def li ñuy wax politique tapalay maanaam yow da ngay jënd ay affaire di tabax ay mbir pour nit ñi teg ci seen bët yaakaar ni yaa ngi liggéey alors que dans le fond sénégalais yi tey lañ gën a sonn depuis 1960. alors waaye ñu gis Pastef mu indi slogan bu bees ñu koy wax focus 2024 loolu lan la wundu. waaw focus 2024 Ousmane Sonko moo ko fi wax ci déclaration mi mujj yi mooy maanaam fi mu ne nii ñun ñu ngi teg suñuy bët ñu ngi jëm ci 2024 maanaam passé nañu yeneen échéance électorale yépp fi mu ne nii léegi dañuy positionné wu jëm 2024 mooy maanaam wax militants yi ne leen fi mu ne nii kat la dernière ligne droite ci lañ nekk ni militant Pastef yépp dañoo war a dajaloo lépp lu ñuy def rek nañ ko jëmale ci 2024 bi seet nan la ñuy amee taxawaay boo xam ne 2024 dinañ mettre toutes les chances de notre côté pour gagner élection 2024 loolu ngay dégg ñuy wax ni focus 2024 mooy suñu lépp nañ ko jëmale ci 2024. léegi ñu gis yow au niveau de Yeumbeul Nord fii ci département Kër Massar bi. ñu ko ci gis bu baax ñu bari ràññeewuñ ko loolu sa liggéey moo la téye wala lan moo ko waral. duñ ma ci gis bu baax en fait dinañ ma ciy gis nécessairement parce que en fait man comme ni ma la ko waxee d'abord en semaine damay liggéey man dama am benn liggéey aussi inspecteur des impôts la yaa ngi koy fàttali ci kii bi bu weesoo loolu aussi maa ngi ci cabinet Ousmane Sonko donc par exemple boo gisee campagne bu amee man damay wër dëkk bi damay wër tout le Sénégal parce que ñun en général campagne nationale la ñuy def boo xoolee locales yi ak législatives yi maanaam Ousmane Sonko dafa def campagne nationale
donc loolu mooy waral man aussi je fais une campagne nationale parce que je n'étais pas candidat au niveau de Yeumbeul ou de Keur Massar loolu moo koy waral mais dans la mesure du possible je pense ndànk-ndànk dans la mesure du possible maa ngi xam nit ñi maa ngi ñëw ci commune bi maa ngi ñëw ci département bi dans la mesure du possible maa ngi fiy ñëw am na aussi ñuy ŋàññi ne Pastef Yeumbeul Nord ñëwoo intégré te gis nañ mooy dem au niveau national da ngay tànn yenn élément yóbbu leen bàyyi coordinateur bi ñëpp doo yóbbu ci ñoom kenn mu ne da nga ñëw comme posture pour nangu si li nga xamante ni ñoom depuis loolu ñoo fi nekk di ko diriger. Non je pense que peut-être damay reformuler question bi du Yeumbeul Nord man en fait ñëwuma Yeumbeul Nord di fa laaj leen Yeumbeul Nord ñëwuma fa di laaj leen dama jàpp ni rek très modestement am na profilu mën a yor département bi c'est le département man je parle du département de Keur Massar Yeumbeul Nord xëj na fa laa am kër fa laa dëkk depuis plus de 10 ans 12 ans fa la sama kër ne donc damay ñëw intégrer bon en fait xaw ma gars yi lan la ñuy entendre par dafa am ñooy yóbbu au niveau national je pense que loolu ay waxu politique la rek mais man lépp lu may def du may ci bëgg affaire u Pastef dama ci àndul ak xam nga dañ ne dañuy def politique autrement dama ci àndul ak ay affaire de parparloo maanaam di wut ay camp am koy àndal ak koy ŋàññ am koy xeexal man nekkuma ci question personnelle yooyu parce que dama jàpp ni politique bii ñuy def li ñu jëm nii am na sérieux goo xam ne waruñu cee perte suñu temps ci ay parparloo donc amul kenn koo xam ne par exemple man dama lay jël di la yóbbu wala mu am ku ma fi bàyyi d'ailleurs ce n'est même pas mon rôle sama rôle du mooy jëlee ay nit dans ci kii bi di leen yóbbu au niveau national je ne sais pas si ndax comprendre naa bu baax sa question mais man li ma tax a jóg mooy seet nu ñuy def ba nga xam ne nit ñi dañuy booloo mànkoo nekk benn say ba nga xam ne 2024 fii ci Keur Massar dinañ am victoire boo xam ne victoire bu yaatoo yaatu lay doon. léegi lan moo nekk say ambition pour le département de Keur Massar. voilà département Keur Massar comme ni ma ko waxee man avant dama nekkoon ci cabinet Ousmane Sonko militants yi ci seen bopp ñoo ñëw gis ma ne ma ñun kat fii dañ am problème de leadership am nañu ay xiiroo ngaayo bi bari na. bés bu ñu demee élection aussi dañuy gis ni chaque fois ñun ñoo yor force électorale bi mais chaque fois dañuy delloo ginnaaw soxla nañu ku mel ni yow pour mu ñëw taxawal ñu fi ma hésité ci lu bëree bëri mais après réflexion ma ni man kat par rapport ak ñenn ñi il faut que ma delloo parti bi li nga xam ne moom la may jox. léegi ñoom li tax ñu leen di delloo ginnaaw est-ce que jàppoon ni ñoom seen taxawaay dafa xaw a des. waaw loolu la mooy li may wax question de leadership boobu xam nga bu sa taxawaay xawee des bu dee réeroo bi dafa bëri ci biir militants yi ak aussi orientation bi nit ñi jël bu dee aussi yembul taxawul da ngay am problème chaque fois bu élection jotee nga dem ci coalition. da ngay mel ni yéen ñi nga xam ne vraiment amu leen benn leadership bi amu leen yenn taxawaay yi presque parti bi da ngeen di dellu ginnaaw mais fii boo xoolee dans le département Pastef moo fi ëpp taxawaay politique mais boo xoolee poste électif yi da ngay gis ni du Pastef moo leen yor donc loolu tax na ba nga xam ne biñ ma wooyee ci loolu ma xam ne y a encore de la marge am na travail am na liggéey boo xam ne buñ ko fi defee war nañu mën a yëkkatiwaat Pastef ci département bi loolu moo ma tax a ñëw comme ni ma koy waxee nit ñi ni leen nag amul question personnelle maanaam wutuma fi benn affaire boo xam ne dafa may yëkkati personnellement parce que comme je dis man soxlawuma liggéey à la base pour am benn taxawaay au niveau national soxlawuma loolu li may def mooy dama jàpp ni waruñoo xeeb benn combat aujourd'hui au niveau de Pastef dañoo war a taxaw jàpp ni 2024 c'est pas gagné d'avance et que dans chaque département looloo tax d'ailleurs ma ñëw Keur Massar dans chaque département dañoo war a liggéey ba nga xam ne jàpp ni département bi war nañ koo mën a perdre boo jàppee ni di nga ko perdre di nga liggéey ba nga xam ne victoire bi nga fi am te victoire yooyu bu ñu leen dajalee l'ensemble des 45 départements bu ku ne liggéeyee liggéey bu mucc ayib au bout du compte Ousmane Sonko war na mën a gagner élection présidentielle bi dès le premier tour man loolu mooy sama objectif looloo tax ma ñëw wàcc ci base bi di liggéey au niveau de Keur Massar.
au niveau de Kër Massar ba tey ci Pastef Yeumbeul Nord ñoom dañuy gis ni yow intégré woo ci seen biir ñu ci bari xamante wu ak ñoom loolu lan moo ko waral. mën na nekk c'est-à-dire que mën na nekk je pense que man ñi ma xam au niveau de Pastef Yeumbeul Nord je pense que xam naa l'essentiel des dirigeants maintenant quant à xam parce que man daanaka man xam nga juddoowuma Yeumbeul màggeewu ma fi donc ñi nga xam ne ñoo fi juddoo màggee fi ni ñu fi xamee man mënu ma ko fi xamee noonu mais xam nga Sénégal moom dëkkuñu fenn bu ñu doon xool ku ne fi nga juddoo man maa ngi juddoo Bignona keneen mu ngi juddoo feneen mais je pense que foo xam ne dëkk nga fa au minimum 10 ans man maa ngi fi am kër depuis 2010 sama kër a ngi fii Yeumbeul Asecna depuis 2010 ça fait déjà 12 ans donc bu fekkee te période bi ma fii ñëw déjà mu ngi ma fekk ci liggéey donc ni ngay xamee nit ñi du bokk ak koo xam ne par exemple daf fi juddoo jàngee fi bay liggéey donc du bokk c'est vrai que am na ñoo xam ne xaw ma leen mais je considère que xam naa l'essentiel des gens et que samay nit parce que am naa nit ñoo xam ne ñoom laay àndal fii di liggéey samay nit ñoom écoute intégré nañ xam nañ fépp donc l'essentiel du mooy njiit bi xam ñëpp parce que buñ demee ba ci même à la tête du parti xamuñu ñëpp dans le parti mais l'essentiel c'est nga xam ñi nga xam ne ñoom nga war a liggéeyal et puis au fur et à mesure nag ngay gën di xam nit ñi ça va venir quoi mais bon comme je dis j'ai eu peut-être 10-12 ans avec les obligations professionnelles peut-être moo tax yenn yi doo ko xam à 100% mais defe naa fii nag xam naa fi l'essentiel pour mën fee liggéey convenablement mën a jàppale parti bi bu baax a baax. au niveau de Kër Massar. léegi ñu gis ne Pastef moom boo nee Pastef rek ne Ousmane Sonko moom mooy def lépp Ousmane Sonko rek la ñuy gis mu nekk ci devant yi lépp moom moo koy diriger amul numéro 2 boo xamante daal mën na ko représenter loolu lu ko waral. amul numéro 2 est-ce que loolu du sa perception je pense que aujourd'hui boo xoolee ci texte parti bi en dehors de Ousmane Sonko il y a l'administrateur général du parti Birame Souleye Diop il y a beaucoup de personnalités qui sont autour de Ousmane Sonko hein donc parti bi du Ousmane Sonko kese dafa di rek peut-être que discours Ousmane Sonko mooy gën a passé mais c'est un parti structuré avec beaucoup de compétences ñu bëri ay nit ñu xarañ ñu ngi ci biir parti bi ñoo xam ne en dehors de Ousmane Sonko ñu ngi def liggéey bu am solo xëj na nag xam nga Ousmane Sonko nag moom moo yor la vision moom moo ñëw nekk ci kanam am un discours quand même qui passe auprès des populations un discours de rupture discours boo xam ne day wund benn vision un discours qui suscite de l'espoir peut-être que looloo tax ñuy gën di moom la ñuy gën a ràññee mais parti bi am na structuration boo xam ne y a d'autres personnalités hein bon bëgguma fi nekk di citer di frustrer certains mais autour de Ousmane Sonko y a quand même une équipe de performance boo xam ne war na mën a ñëw à sa rescousse hein donc bon gars yi Ousmane Sonko la ñuy dégg mais li ñuy liggéey en général c'est une préparation interne boo xam ne moom la ñuy def après moom mu présenté ko donc je crois que amul problème mu numéro 2 wala yooyu quoi Ousmane Sonko est très bien entouré am na ay collaborateurs politiques yoo xam ne vraiment ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. waaw léegi waa li ñu ngi si cëppandaw émission bi ma bàyyi da nga tàggatoo tamit wax sa li nga xamante ni mooy sa dernier mot. voilà sama dernier mot d'abord dama leen di remercier bu baax a baax. boo gisee ma ñëw fii ci Yeumbeul TV dama ne woon naa commencer par une structure boo xam ne c'est au plan local Yeumbeul TV c'est carrément la vision de Yeumbeul c'est la communication de Yeumbeul moo tax ma choisir ñëw fii pour une première ma leen ciy gërëm bu baax a baax dinaay gis liggéey bi ngeen di def muy liggéey bu rafet donc j'espère que collaboration bi dina mën a continuer j'ai voulu commencer par vous avant maintenant d'aller au niveau d'autres médias damay commencer par yéen à travers cette invitation qui est importante may wax aussi au niveau du département de Kër Massar di wax nit ñi ni leen dama ñëw à la base pour soppi ni ñuy liggéeyee ci département bi pour soppi taxawaayu parti bi au niveau du département soppi ko ba nga xam ne
tey dinañ doon benn force de frappe boo xam ne nit ñi dañ leen di dajale parce que dama ñëw man pour dajale nit ñi ñëw ma fi pour boddi kenn wala pour nangu lu kenn yor non dama gis ni war naa mën a indi dara au niveau du département ma ñëw pour indil leen ko indil leen une autre façon de faire parce que am naa benn expérience politique parce que man commencé wu ma politique dans PASTEF man la politique et moi c'est au moins plus de 20 ans donc am naa ci expérience am naa une certaine expérience syndicale une certaine expérience administrative donc loolu yëpp laa bëgg a jël ñëw très humblement très modestement ci base bi liggéey ak nit ñi loolu laa leen di proposer donc j'espère que les gens vont comprendre l'offre politique que j'ai par rapport au management du parti au niveau du département de Keur Massar donc bu ko nit ñi comprendre dinañu mën a liggéey faire bouger les lignes changer parti bi ba nga xam ne le leadership de PASTEF au niveau du département sera incontestable et loolu yëpp aussi li objectif bi mooy que 2024 la victoire de Ousmane Sonko au niveau de Keur Massar soit la plus large que possible et comme je vous l'ai dit tout à l'heure victoire yooyu buñ ko xeeb ku ne fa nga ne boo gagné en 2024 ci département yi bu lépp buñ ko sommé muy doon la victoire finale de Ousmane Sonko lors de l'élection présidentielle de 2024 voilà donc lii mooy message bi nga xam ne bëggoon naa ko indi fii ci Yeumbeul TV di leen remercier waat bu baax a baax a baax merci beaucoup madame. merci Waly ñu ngi lay remercier ci di rafetlu aussi sa teewaay di jox dig daje mbokk internet yi ñu doon seetaan ci beneen numéro di leen jaajëfal.